asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax fas yéene dikk ak yéen nag ci jataay bu am solo boo xam ne ndawi daayira Muxaddamatul Xidma amaloon nañ ko tey ci ajjuma ji di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Sha'baan jataay boobu nag ñi ngi ko amal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li tarixatil muridiya di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér muy jataayu sàkku ndigal ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom na dëgmal muy liggéeyub koor gi niñ ko baaxoo defee diirub ñaar fukki at liggéey bi nag muy ndogu yooyu nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di amal ci jumaay Tuuba ànd ak jataayu waxtaan yu am solo yi nga xam ne mbokki taalibe yu baree bari ci biir réew mi ak bitim réew ñoo koy teewlu comme nag daayira Muxaddamatul Xidma du def dara te laaju ci ndigalul ki fi nekkal Cheikh Serigne Touba moo tax tey ñu dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa laaj ku ndigal. liggéey bi waaw jërëjëf di yeesuwaat ndigal li rek niñ ko baaxoo defee ci jumaa ji ci weeru koor gi niñ ko baaxoo di ko dundalee noonu lañ ko fàgguwaatee ren ji itam parce que nañ ko yéenee defe nañ ko daan defe bu fekkee am nañ ci ndigal mu ne am ngeen ci ndigal bu baax alhamdulilah waaw alhamdulilah waaw kon nag ñu ñaanal ñu ci ñu daj ci mu ne mbàkk nga ñaanal leen ci sëriñ bi waaw mooy la lii mooy li ñu waxtaan yi ñu waajal ren mu ne maam ci biir jumaa ji waxtaan yi nga xam ne ren moom lañ waajal thème yi ak ngeen ñoo koy waxtaane mi ngi nii Mbàkke mu ne boo noppee rek nga yër ko Mbàkke insha allah rabbi wax ko waaw yii itam mooy yi ñu waajal ngir waxtu dog yi waaw mu ne yii tey Mbàkke mooy yi ñu waajal ngir waxtu dog yi ñu ngi koy tasaare nag ci dëkk bépp insha allah rabbi ci jumaa yëpp insha allah rabbi waaw ñëpp jëriñoo ko Mbàkke waaw ni mu ko waxee rek am ngeen ci ndigal te dana ko ànd ak yéen waaw di leen ñaanal suñu borom dimbal leen ci da ngeen dajeeg tawfeex Sëñ Tuubaa waaw lépp ñu ne ñu ngi ko ciy fasal mu ne Mbàkke ñoom it ñu ngi la ciy fasal suñu borom bàyyi la fi ba nga àggale liggéeyu Sëriñ Tuubaa ni nga ko bëggee liggéeyu Sëñ Tuubaa ni nga ko bëggee Mbàkke ci ngërëmam te am ci ngërëmam te ñu ànd ko yow Mbàkke jërëjëf na ñëpp tàllal seen loxo bismillah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo kaddu yaa ngi noonu di kaddu yu am solo muy kadduy sant waaye itam kadduy soññee yeesalaat na ndigal li xamle ne nañ ko gën a fonk taxawu ko niñ ko baaxoo defee ñaan na itam ñu daje cee ngërëmul Serigne Touba. kon nag loolu yàlla nañ ko bokk ak ñëpp ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo moo xam ci biir réew mi wala bitim réew kon nañ gën a feddi laxasaay yi bu baax a baax gën a góorgóorluwaat gën a fonkaat liggéey bi comme ni mu ko ñaanee ñu daje cee ngërëmul Serigne Touba kon ñu ngi ci xaar mbokki taalibe bi yëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.